wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi seen mbokkum taalibe Abdou Hakim Ndour moo leen di nuyu te di leen siyaara bu baax di leen baalu xaq di ko baal ñëpp di ñaan yàlla sunu borom mu boole ñu defal ñu tawfiixu sëriñ bi di leen siyaare ci weer wu tedd wi nga xam ne moom la ñu nekk muy weeru koor di ñaan lépp luñ ci woor yàlla na ko suñu borom nangul te niñ ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim yàlla nañ ko àggale noonu ci alhamdulillahi rabbil alamin. mboolem luñ ci jëf ci lu baax ak koor geeg yi ci des yëpp yàlla nañ ko suñu borom nangul te fulal nu yool bi ba mu yaatu lool ci barkeb Sëñ Tuubaa. seen mbokk taalibe Abdou Hakim Ndour moo dellu siwaat ak yéen ci jataay yi ñu baaxoo ànd muy jataay yi fàttalante ak soññe ak delloo si sunu bopp. tey nag nu fas yéene ñëw ak yéen ci téereb Sëriñ Tuubaa bii ñuy tuddee Nahju Qadaa'il Hajj muy téere boo xam ne lépp ay teggin la di njàngale mu am solo waaye ñu fas yéene ci ñëw ak yéen ci ay tënk yu gàtt te am solo ci ni ko sëriñ bi jàngale te muy njariñ loo xam ni kenn xamul lu tuyaaba ji toll. muy téere boo xam ne itam téere bu am solo la bu bari ay njariñ lool te làmboo ko di téere boo xam ne itam ni ko sëriñ bi waxee woon rek kii door a tàmbali ak ki àgg ñoom ñëpp ñoo ci yem képp ku ko jëfandikoo rek gis lam lay jariñ fa saasa. bokk na ci njëlbeenu téere bi nag bi sëriñ bi tàmbalee dafa wax ni jëf yëpp mi ngi tënku ci yéene daal da wax ni lépp looy jëf lu ne rek la nga ci yéene ngay am. daal ne wax nañu ci wax yi gàtt te am njariñ képp kuy sàkku mbir farlu ci dana ko am. naka noonu itam kuy fëgg ab buntu te bàyyiwul bu yàggee buntu ba dana ubbeeku nga dugg ci biir. wax nañu itam ci wax yi gàtt te am njariñ ku dul caaxaan danañ ko limaale ci borom xel yi. wax nañu ci wax yi gàtt te am njariñ ku dul merloo boppam du gërëmloo boroomam. wax nañu itam ci wax yi gàtt te am njariñ kuy def la ko neex dana taseeg la ko naqari. waaye wax nañu ci wax yi gàtt yi te am njariñ kuy taxoog jihaat ak bakkanam buy dugg ci bàmmeelam dana texe. wax nañu itam ci wax yi gàtt te am njariñ kuy topp yonante bi sallallahu alayhi wa sallama dana am li mu bëgg lépp insha allahu rabbi.